أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين mbokki groupe académie tasawuf ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare bu baax a baax fas yéene ñëw ak yéen incha allah taala ci niñ ko baaxoo def ci altine jot ànd ak yéen ci téeram Sëriñ Tuubaa bi ñuy wax Masaalikul Jinaan fi jamhi ma farraqahu dayman ñu tolloon ci bunt bu njëkk bi muy albaabul awal fil xalq bunt bu njëkk bi muy bunt boo xam ne ginnaaw bi nga xamee ne muqaddima bi jeex na te muy muqaddima bu gudd lool bunt bu njëkk bi mi ngi ñëw ci di wax li nga xam ne moo mën a doon gàllankoor ci diggante ki nga xam dafa sóobu ci yoon yàlla li mën a doon ab ñàkk ci diggante mook boroomam mooy alxalq mi mbindeef ñag yooyu nga xam ne moo mën a dox ci diggante nit ki nag ki nga xam dafa sóobu ci yoonu yàlla nan lay def ba mën a xeex ak ñoom ba gàllankoor yi ñu ko war a gàllankoor duñ ko def loolu la bunt bi di jàngale mu wane woon ne bokk na ca alxalq yi nga bokk na ci alxalq wala bokk na ci nga xam ne ñu doon am ñàkk ci diggante nit ki ak boroomam li ñuy wax al iltifaat mooy geesu mbindeef yi geesu mbindeef yi nag bokkut ak ngay jëflanteek mbindeef yi ci demalante ak ñoom dikkalanteek ñoom ni la ko lislaam sant waaye geesu leen ci sa xol te mooy am loo bëgg te defe ne ñoom dong ñoo mën a tax nga am ko su boobaa geesu nga mbindeef wala am loo ragal te jàpp ne ñoom dong ñoo la ko mën a dàqal su boobaa geesu nga mbindeef wala nga bëgg seenu tagg wala nga ragal seenu ŋaañ yooyu mooy geesu mbindeef yi nga xam ne day doon am ñàkk ci diggante jaam bi ak boroomam waaye mu wax ne bokk na ci mbindeef yi nga xam ne mën naa doon am ñàkk ci diggante jaam bi ak boroomam alhawa bànneex waaye rek ne nit ki daa war a fexe ba am xelam di contrôler bànneexam am xelam jiitu bànneexam topp ca waaye bu defee safaan ba rek neen musiba yi mooy bànneexam jiitoo xelam topp ci rek dana ko jëmale ci loo xam ne du doon la gën ci moom mu ne bokk na ci yi nga xam ne am ñàkk lay doon itam ci ki jëm ci boroomam saytaane muy noon bu yàgg boo xam ne tàmbalee ci sunu maam aadama ba ndëgëni say noon boo xam ne du nooy mooy du doye di mukk te itam du ñàkk kattan mukk te itam du bàyyi mukk te itam du masla du juboo boo ko manee ak bu la manee ñoo ci yem boo ko mënoon ba ñu bëgg dee itam day jóg faxasuwaat rek nee na topp ci noonu boo xam ne du bàyyi nag te itam jëpp mooy tegg la ci yoon bu baax teg la ci yoonu bon loolu rek mooy yitteem te du tàqale kook yow te lu mën dana ko def noonu mel noonu ku ko am waroo nelaw moo tax mu ne na nga jël sa ngànnaay yëpp ci fas yéene jeyanteek moom ak xarek moom guddeeg bëccëg bañ a tàyyi yow itam waaye nee na la ci gën nag mooy ngay tudd yàlla lu bari tey wéeru ci sa borom làqatu ci moom ngir ne ko mu musal la ci ndax kat nee na ab xaj la rek boo xam ne yàllaa ko xiirtal sa kaw la ci gën a yomb nag mooy nga delluwaat ci yàlla ne ko muti ab xajam wala mu musal la ci waaye boo jekkee di ko fayal sa bopp nee na ak di ko xeeb mën na laa def loo xam ne dana la jural ak doyeel mu ne bokk na ca ñi nga xam ne mën nañoo jur ab ñag itam an nafsu bakkan muy nee na mooy noon bi gën a rëy ci noon yi wala noon bi gën a lëjle waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waxoon na ne noon bi gën a doon am noon ci yéen daal mooy bakkan bi ne ci seen diggante ñaari wàll bakkan moomu nag wax na ni maanaam mooy noonu bi la gën a jege nga xam ne waxtu bu nekk da lay wan ne moom ab xarit la ci yow te fekk du ab xarit waaye am noonu la moo tax mu ne waxtu bu nekk itam na ngay wattandiku te bañ a jeng jëm ci moom bañ a d'accord ak moom itam te waxtu bu nekk itam ngay taxaw temm ci fas yéene jihaad ak moom ñu war a tàmbalee ci wajaahid na ngay jihaadanteeg an nafsa bakkan ba imtisaalan ngir topp ndigal li takkuwoon ngir dana nekk kilmatu amrillahi baatub ndigalul yàlla xulyaa di kawe yaa fatin yow aji xellu ji nee na waxtu wu nekk daal na ngay jihaadanteeg sa bakkan waxtu wu nekk ndax nee na loolu yàlla ñu ko digal yàlla ñu digal ñuy wattandiku suñu bopp ak suñu njaboot fexe ba lépp luy tax duñ tàbbi sawara ëllëg ñu wattandiku leen waaye jihaad ak sa bakkan ba nga xam ne
baatub ndigal yàlla dana doon lu kawe maanaam yàlla digal gi mu ñu digal te mooy li ñu fi indi wa maa umiru illaa li ya'budullaha muxlisina nga xam ne bakkan bi li tax yàlla bind ko te mooy baatub yàlla boobu yàlla digle ngay jihaad ak sa bakkan ba bakkan ba nangu caa aw ni nga xam noonu la ko yàlla bëgg xam ne waxtu bu nekk daal da ngay sonn ci di jihaad ak moom nag mooy fexe ba fam taxaw ne da nga fa aw nga taxaw ne ko lànk naa duma fa aw te fas yéene yow fa mu war a aw te mooy lu neex yàlla mu neex ko ak mu naqare ko dana fa aw ci sañ bañ loolu boo ko toppee dana dem ba nooy ba nga xam ne moom da nga koy day nooy nit ba boo ne ko doxal dem mu daal di dox dem moo tax mooy waxtu bu nekkoon na ngay jihaad ak moom ngir li tax yàlla wàcce la fi muy nga jaamu ko loolee mën a ñoŋ mën a am ni ko yàlla bëgg waxaasi banha na ngay reglanteeg moom kulla laxsatin bépp gendiku abat ba faw yey sur kon dana jàppandi xisaabu ko sag regle xadan ëllëg xinda samat fa kañu jublu ko nee na bakkan moom bu ko bàyyi noonu rek muy dem ci ak neen bu ko bàyyi noonu muy dem rek ndax su boobaa mën naa rax ci biir yoo xam ne yëgoo ko nga defee léeg-léeg day boyal goo xam ne yooyu sa bopp sax doo yëg ne yaa ngi ca mboy ga ndax yëf yi day neex ci yow ba nga defee ne ba nga fàttee contrôler sa bakkan jàpp ne fàtte ne bakkan mii kat ci lim la teg du lu baax moo tax nag nee na ginnaaw nit ki bu faatu ëllëg yomal xiyam ak dundam nañ koy régler ci lu mu ko jeexal yow balaa boobu na nga feex nga régler sa bopp ci waxtu yoo dund rek na nga toogaat wax ak bakkan waa waxtu yi jàll moom ci loo ko def ci loo ko dund diggante 2 heures ba léegi loo fi def bu ko defee su fekkee lu neex yàlla rek nga fi def nga sant ko yàlla te fas yéene ko dolli bu fekkee def nga fi sabaat nga tuub ko te fas yéene orienté sa bakkan mu bañ caa jëmati noonu nga koy réglé waxtu par waxtu ba bëccëg gi yëpp nga réglé bëccëg gi yëpp loo fi def bu ngoon jotee naka noonu boo xëyee suba guddi gi yëpp nga réglé guddi gi topp ko noonu nag semaine bi nga réglé sa bopp weer wi nga réglé sa bopp at mi nga réglé sa bopp noonu daal nee na boo ko defee te bañ a nax sa bopp lépp loo nekk lu dul noonu nga fas yéene caa génn luy noonu nga sant ko yàlla te fas yéene ko yokk ëllëg sax réglé mën naa jàpp ne lool ndax day fekk ne daanaka réglé woon nga sa bopp moo tax nee na ngay réglé sa bopp ci jamono ju nekk walaasim na ngay taqoog an naf sa bakkan ba bi sikkiril mawti ci fàttaliku dee wa hawlihi akum tiitam maa tiraasil fawti ànd ak wattandiku faat ga nee na jamono ju nekk daal na ngay fexe ba bokk ci li ngay noté sa bakkan ak li ngay jihaadanteeg moom ak li nga koy tàggate di ko fàttali dee ci waxtu wu nekk ndax booy fàttaliku dee bokk na ci nga xam ne not bakkan di fàttaliku dee ak mettuwaay ba ak waajtaay ba ak itam nit ki bu demee bay bëgg faatu day ñëw def jëmm xamal ko ne ko da ko war a jël si malakul mawti mi nga xam ne mooy nocc ru yeeg melokaan way mel nga xam ne malaaka yi sax dañuy muslu ci moom yooyu yëpp nga di ko fàttali sa bakkan ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne dee leen siyaare ji bàmmeel ndax mu di leen fàttaliku dee mu di leen fàttali dee booy fàttali bakkan dee moom bakkan ci boppam day xam xel ne lii yàgg-yàgg bis dina ñëw mu jaar ci bu ko defee ngoy fàttaliku bàmmeel ak xataay ba ak yu ñàng ya nga xam ne moo fa mën a fekk jàmm bu yàlla gërëmut ak dogoo gi nga xam ne moom lay dogoo ak ay mbokkam bàyyi gi muy bàyyi ay soxnaam ñu waaj dem sëy ci ñeneen bàyyi gi muy bàyyi ay doomam ak alalam ñu seddoo ko fàttaliku ñi nga xam ne ay maasam lañu woon te tey ji ñu tëdd ci armée la mën nañoo yëkkati seen bopp lépp loo xam ne lu raglul la ci dee daal waxtu bu nekk nga di ko fàttaliku di fàttali ndax dañoo wax ne sax nit ki kem ni muy fàttalikoo dee rek noonu la ak jaamu yàlla am di toll ndax fàttaliku dee lu bari day jur jaamu yàlla gu bari ndax saa yu wóoree ne nit ki saa yu la wóoree nga ne am nga imaan gu wér ne di nga faatu te itam boo faatoo danañ la dekkal sa kanam sa borom te mu wóor la ne say jëf rek moo fa am njariñ te ëllëg fa nga jëm mooy dund ko gay sax ba faw kon yaakaar naa ni booy fàttaliku loolu dana tax sax jaamu yàlla yokk am na ci saxaaba yi koo xam ne daan saraxe lu bare bañ di ko yéem ak di ko laaj loolu lu mu jublu mooy ne kër goo xam ne da nga fay toxoo jëm ci geneen kër te kër ga nga jëm loo fa yóbbuwut ci ab yóbbal doo ko fa dundee kon sa bagage yi nga am fi jërul dara di fi des mën ngaa yóbbu yooyu yëpp mu ñu jiitu la boo demee fekk ko fa
kon daal nee na sa bakkan na nga koy fàttali dee di ko fàttaliku tiit yi nga xam ne moo ne ci dee ci wàccaayu dee ak mettit wa nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu dee doon benn wala ñaar nga ne bu nit ki mënoon dee ay yoon xaraay ma mettit bi ne ci dee mën naa rey nit ki ay junni yoon ndax mettit bi boole kooku nag ñàngaayu malaaka ma ak jëfam yu baax yi ñu koy wan mu doon melaw rafet ak jëfam yu bon yi ñu koy wan mu doon lu ñàng maanaam bu tollee foofu dana maanaam dana am yoo xam ne ñëpp ku ñuy dund ñëpp dañuy nelaw waaye ku faatu yow yàlla dindi kiiraay muy gis lépp tiitaay yëpp nga koy fàttali sa bakkan nee na dana tax sa bakkan nooy dana tax itam sa bakkan gën a jeng jëm ci am yàlla te bàyyi màmm gi jëm ci weneen yoon wakkul nekkal madal asmaani diirub jamono fil asri ci ak wattandiku min xaa ci moom bakkan kaman ba mel ne ki nga xam ne yu laax yi dana taseeg asadan gaynde yàpp xii goog dana sàkku dana lor fa innahu na ko moom yakunu dana nekk masxuran di ko ñu tiital abat ba faw in yaxful ndem sàggan na saaxatan wenn waxtu yu xaawilhu dana ko sàkku al asad gaynde ga nee na ni nga war a wattandikoo sa bakkan nee na nga war a waxtu nekk ngay fuglu sa bakkan ak di waaj jàpp ne waxtu bu nekk mi ngi lay waaju song bul jàpp mukk ne dana la bàyyi noonu nga koy jaarale ko ci lu ko naqari waxtu bu nekk itam moom mi ngi jéem wëlbatiku fas yéene la song moo xam ne ci lu ko neex rek lay jëm moo tax mu ne jamono ji nekk da ngay fuglu sa bakkan ak di ko wattandiku mel ne koo xam ne dana dox ci am mbedd ba si yàgg mu ne jëseet yem ci gaynde ku doon dox ci am manding ba si yàgg nga jékki-jékki gaynde taxaw sa kanam di nga boole tiit ak wattandiku goo xam ne da ngay jàpp ne boo xefee rek mu dal sa kaw kon ni ngay fugloo sa bopp de wagare sa bopp ànd ak maanaam tiitaangeeg wattandiku nga xam ne doo xef sax doo ko nangoo def ndax jàpp nga ne boo xefee dal na sa kaw nee na noonu ngay wattandikoo gaynde googu nee ni nga war a wattandikoo sa bakkan sax moo ko raw ndax bakkan moom bu la songee fam lay jëmee ëllëg yomal xëy mën na laa jural kërug safaan bi bu dee gaynde gi nag moom lu metti bu la songee ray la itam mën nañ laa jàppee ku jihaar nga dee dem àjjana kooku faatu ci saxiit nga dee dem àjjana moo tax mu ne na ngay wattandikoo sa bakkan kem boo daje woon ak gaynde ci àll ni nga koy wattandikoo ni ngay tiitee ni ngay bàyyee sa xel yëpp ak sa xol ci moom ak say bët nga xam ne doo raf nee na sa bakkan itam na nga koy foogoo noonu di ko bàyyee xel noonu waxtu wu nekk watil xadaawatu gile noonu bi haasa sha'ni ci mila mbir ni'matu rabbina xéewalug suñu borom la alal insaani ci kaw nit ñi li annahu ngir na ko moom yakunu dana nekk mudd tarran di kuñu lorloo li rabbihi jëm ci boromam isa araada ndem namm na rafhaha ak yëkkateem xusaa jàppal nee na noonu gi nga xam ne moom la yàlla def ci diggante bakkan ak boromam ak diggante saytaane ak doomu aadama ak bànneex ak yooyu nee na boo ko dee seet ci dëgg-dëgg daal day mel ne niru na lu metti niru na lu naqari waaye nag day mel ne xéewal la ci nit ki mooy jëmmi noonoo gi daa mel ne xéewal la gu yàlla defal nit ki ndax saa yoo xamante ni bakkan song na la wala saytaane song la wala yooyu te nga bëgg tàqale ko ak ñoom faaw rek da ngay dem wéeru sa borom tàqale kooku moom nga ci gën a yomb mooy nga delluwaat ci jaamu yàlla delluwaat ci tudd yàlla delluwaat ci wéetal sa borom delluwaat itam ñaan yàlla dox sa diggante ak ñoom kon nee na day mel ne ab jaam lépp loo xam ne day tax mu dellu ci boromam rek ne sa borom kenn waru faa jug waaye lu tax ab jaam di dellu ci yàlla ginnaaw bu sàgganee ba jóge fa la ko fay tax a dellu loolu xewal la ci moom ndax ñun ñëpp jaam yëpp ci yàlla lañu war a nekk waruñu faa jóge kon day mel ne noonoo gi li muy jural ab jaam mooy day tax nit ki loru maanaam day tax nit ki ci sañ bañ maanaam saa yoo xamante ni bëgg naa tàqale kook noonu bakkan noonam yooyu ko yàlla booleel ci sañ bañ moom faaw mu delluwaat ci yàlla kon day mel ne noonu ñoom ñoo ko may ak delluwaat ci boromam kon day mel ne noonoo gi xéewal la mujj jur ci moom ndax lépp luy delloo nit ki ci yàlla rek xéewal la moo tax mu ne noonoo gi daal boo koy seet ba ci biir day mel ne xéewal la ndax day mujj forcé la ci nga delloo ci yàlla ci saa yoo bëggee dox sa diggante ak ñoom isa araada rafaha mooy boo bëggee noonu bàyyi la faaw di nga dellu ci sell tudd yàlla jaamu yàlla ak itam ñaan yàlla dox sa diggante te loolu mooy delluwaat ci sa borom mu ne faslun lii ak teqale la mu ngi ci bunt baabul xalq ba tey ginnaaw bi mu waxee alhawa bànneex ak seytaane ak addunya dafa ak an nafs dafa ñëw nag di wax addunya àddina wane itam ne dunya rek dafa bokk ci
ñi nga xam ne ay ñag lañ mën a doon ci diggante ak sa borom. moo tax mu ne wa minhu bokk na ci mbindeef yi nga xam ne mën nañoo doon am ñag sa diggante ak sa borom ti dunya jile àdduna addaniyatu ji aji suufe allati ja nga xam ne xaqiratun aji xeebu la jiddan lool la daa sil millati fa borom diine ja mu yàlla. nee na bokk na ci gàllankoor yi ma dox diggante nit ak boromam daal mooy àddina te mooy bëgg àddina ak di wut àddina goo xam ne àddina képp mooy ndamonte ak barilente ak pookaréewu ak bànneexu bakkan képp moo tax nga koy wut. nee na bëgg àddina googu day bokk ci li nga xam daa bokk ci li nga xam day dox diggante nit ki ak boromam te àddina nee na lu ñàkk solo la lu xeebu la fa yàlla. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas nay dox ànd ak saxaaba yi ba yam ci xar mu medd mu laaj ne lii de xanaa seeni borom soxlaatuñ ko. ñu ne ko ñàkk ko soxla de moo tax ñu sànni ko fii mooy leen ni yàlla ñàkke soxla ci àddina de moo ko raw ni yàlla ñàkke soxla ci àddina moo ko raw. kon nee na àddina lu xeebu la loo xam ne ñun ñëpp xam nañ ne lu xeebu la xam nañ ne lu ñàkk solo la ndax ku nekk xam na ne fa muy mujjeek borom alal ak fa muy mujjeek ku mu mën a doon mooy rek war ko rekk lam ko joxoon jox keneen ci mujj gu doy waar. lu mu la mën a yëkkati rek mooy bis dana ñëw mu suufeel la ko lu ko raw. ku nekk xam ne itam dund gi ñu fi dund itam lépp ab coono la mooy ki am alal ak ki ñàkk alal ak ñëpp ci coono lay dund ndax am na coono yoo xam ne yàllaa ko bindaale ak àddina mooy wax nañ ne am nañ wax nañ Sëriñ Abdou Khadir Mbacke dana wax naan àddina ku fi nekk mënoo di ñàkk sonn waaye da ngay fexe ñaan yàlla bay sonn ci lu am njëriñ. kon àddina mu ñàkk solo moomu nee na nga bàyyi xel ne ci gàllankoor yi mën a gàllankoor doomu aadama la ci diggam ak boromam. léegi nag mu ñëw wax la naka ngay def ba gàllankoor yi àddina di gàllankoor nit mën laa bañ a gàllankoor. mu naa ñu ne fan fut fëggal yadal xal bi loxo baa moom xol la waaye yadal xal bi loxo xol ba waaye mag ñi ñoo ko daan firee yadal xal bi loxo baa moom xol la ci bari na ci téere loxo yi. waaye saa yoo déggee ñi firee prix mu mel noonu day fekk ne baat bu mujj ba moom lañ jubloo nuróoleeg baat bu njëkk ba maanaam fii alxalbu moom lañ jubloo nuróoleeg akub loxo mooy bu xol bi doon loxo daal man la fëggal sa loxo ci ndab li mooy wala fan fut fëggal yadal xal bi loxo baa moom xol ba la wala boog loxol xol bi rek li suux din ngir ak dëddu yadal xal bi loxo xol ba min ha ci àdduna min ha bàyyi ko ci àdduna li suux din ngir ak dëddu fii ha ci moom li tas ko ngir dana sellal li nga sell alladi la nga xam ne tub diihaa da nga ko feeñal. nee daal boo bëggee li ngay feeñal ci kaw àddina lépp doon lu sell te yàlla rek a tax da ngay fëgg sa loxob xol ci àddina maanaam àddina moom da ngay fëgg sa xol ba mu set wicc comme ni nga waxee ne ni ngay waxee ne soo bëggoon a génn ci dara nga ne xii léegi fëgg naa ci sama loxo ba mu set loolu mooy bàyyi naa ko fëgg naa ci sama loxo ba mu set mooy génn naa ci ba set. àddina nag du caagee ne sa loxo nga ci dugal waaye sab xol la ci dugg kon nag da ngay fëgg sab xol ba mu set wicc ci àddina. moo tax mooy na nga fëgg sa xol ba mu set wicc ci àddina ba nga xam ne sa xol bi moom daray àddina doodu ci nekk bu ko defee nee na dana tax li ngay def ci kaw àddina lépp doon la mën a sell lu baax. nga ne ko fëgg gi mooy lan mooy la xaqiqatu suhdi xam nga na nga ko fëgg ngir ak dëddu nga laaj ko dëddu gi mooy la xaqiqatu suhdi dëgg dëddu bi xawli man ci waxe ka nga xam ne naxat gëstu na tarku ko mooy sag bàyyi xas daha ak jubloom bi xalbin ci ab xol lis samat ngir yàlla mañ jublu. ne dëdd àddina daa mel ne lu simple la soxlawut sol ay sagar soxlawut sol lu tilim soxlawut dëkkoo di sol yére yu mel nangam ak sàngam waaye daal mooy fexe ba àddina sab xol du ko jublu rek loolu mooy dëdd àddina nga xam ne lépp loo fi am day doon loo xam ne da nga koy am ngir fas yéene jee sàkku ngërëmal yàlla waaye dara loo xam ne da nga koy am ngir bànneexoo ko bànneexu kese wala pookare woo ko wala baralante ko seen morom du la taxaju nga xam ne lépp loo fi am daal sàkk gi nga ciy sàkk ngërëma yàlla mooy tax nga di ko wut fexe ba àdduna bañ nekk sab xol loolu nag dañoo wax ne ki nga xam ne àdduna nekkul ci ab xolam mooy ki nga xam ne li ko yàlla jox dana ko delloowaat ci lu neex yàlla te yàlla rek tax kooku dañuy jàpp ne kon àdduna nekkul ci ab xolam. waaye daal nee na boo bëggee xam lan mooy dëdd àdduna ak lan mooy fëgg sab xol ci àdduna nee na mooy nga fexe ba sab xol bañ a jublu àdduna nga xam ne da nga koy jàppe daal kër goo xam ne dañ fay liggéey ngir jëm ëllëg yomal xiyam waaye du doon kër goo xam ne dañ fiy sax ba faaw. day mel ne sëriñ bi nga xam ne moo taalif téere bi wax na ci beneen téere bi mu taalif ne lépp maanaam li nekk ci diggante asamaan ak suuf lépp loo fi bëgg te yàlla tax nee na loolu yàlla rek a tax mooy lu am njariñ la
lépp loo fi bëgg te yàlla taxul nag loolu mooy bëgg àddina. kon diggante ko aw asamaan suuf lépp loo fi bëgg te bëgg nga ko bëgg fas yéene cee sàkku ngërëmal yàlla dong nga tax su boobaa loola lu baax la lu jur tuyaaba yu bari la. waaye nag bu fekkee ne li nga fi bëgg àddina ak barilante pookarewu su boobaa loolu mooy bëgg àddina. kon fexe ba àddina doo ko jublu sab xol loolu mooy dëdd àddina ci gàttal. mu mel ne da koo firi ci bayit wi ci topp ne laa tafraxan bul bég bi sababil mawjudi ci sababu am nga min ha ci moom waaye walaa taxasan bul jàq itam xalal mafxoode ci lañ ñàkk. nee na ngay fexe ba lépp loo am ci àddina itam nga bañ caa mbégum pookarewu ak mbégum bànneexu bakkan ak mbégum àddina kese. waaye boo cay bëgg xanaa kay nga bëgg ci ne lii kat dana tax ma man cee sàkk ngërëmal yàlla def ci lu baax. waaye daal lépp loo am du la tax a bëgg mbégum àddina kese waaye lépp loo fi ñàkk itam du la tax a jàq du la tax a tiit du la tax a férféri du tax itam ngay dëkk jàmbat. da ngay jàpp ne lii daal yàllaa ko dogalul ci yow rek yàlla dogalul ne dina ak si yow. nee nag dayo boobu boo fa àggee ci lépp loo am nga jàpp ne yàlla la ko jox te itam jàpp ne lu waroon agsi ci yow la. lépp loo xam ne amoo ko itam nga jàpp ne lu yàlla dogalul ci yow la. ne loolu mooy dëdd àddina. daane li anna hubbaha ngir naka ak bëggam bi tabaxin ci jikko rasu kulli radan mooy bopp bépp alkande. wama daraahu te xamu ko annaasu nit ña. wa kullu sharin ak wépp ay wa kullu sharin wépp ay suu tafarroxin boroom ak bànqaasoo la min hu ci moom min ajli ngir lii yatrukuha dana ko bàyyi sul warax boroom ak sàmm. nee na bëgg àdduna goo xam ne dafa teg rek bi tabxen nga xam na nga koo bëgg te amoo ci benn xemem teef goo xam ne dafa luy may ngërëm yàlla tax. waaye daal da nga bëgg àdduna ngir bànneexu àdduna kese ak pookarante wu ak barilante rek moo tax nga bëgg àdduna. ne loolu moom fi la ñaawteef tàmbalee. ne loolu mooy bopp bépp ñaawteef. dafa jubloo junj rek xadis bi nga xam ne moom lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne xubbu dunya rasu kulli xati'a maanaam bëgg àdduna mooy bopp bépp ñaawteef. nee na te nee na nit ñi xamewuñ ko noonu mooy nit ñi xamewuñ ne bëgg àddina ci la ñaawteef yëpp di tàmbale. ndax soo ko bëggee te yàlla rek taxut wala sàkk ngërëmal yàlla su boobaa di nga ko wuutee nu ne te boo ko amee itam boo moytuwul ci la nga koy soppandiku du doon lu neex yàlla. moo tax mu ne ci la alkande tàmbalee waaye itam mboolem xeetu ay yëpp itam ci bëgg àddina te yàlla taxul ci la bànqaaso. ne leen looloo tax ñi nga xam ne dañoo sàmm tey wattandiku moo tax ñoom ñu bàyyi àddina. sàmm nag dafa jege ak dëddu te bokkuñ. dëddu mooy lépp loo xam ne jàpp nga ne amul la ëllëg yomal xiyam njariñ nga bàyyi ko te mooy àddina rek. lépp loo xam ne du la jural tuyaaba ëllëg yomal xiyam nga génn ko soxal ba mu set wicc. sàmm nag mooy lépp loo xam ne jàpp nga ne mën na laa jural lor ëllëg yomal xiyam nga wattandik ko bañ koo jëfe. kon li mu wax foofu rek ci gàttal mooy wattandik ko xam ne àddina amut solo fëgg sa xol ba mu set wicc ci àddina te mooy dëdd àddina. te dëdd àddina nee na ci gàttal rek mooy àddina nga bañ koo jublu ci sa xol rek tekkiwut solo yére yu rafet wala yor oto bu rafet teewut dëdd àdduna mooy fexe ba mu bañ a nekk sa xol nag mooy li la yàlla jox nga di ko def ci yoonu yàlla te yàlla rek tax su boobaa danañ xam ne kon àdduna newut sa xel. su la yàlla joxee xéew itam nga bañ caa mbég mbégum kese xanaa boo cee békkee nga jàpp ne da nga cee mën a sàkk ngërëmu yàlla. loo ñàkk tamit nga bañ cee jàq bañ cee naqarlu te xam ne bëgg àdduna nee na ku tegee ci bi tabaxin kese nga xam ne bëggoo ko ngir liggéeyal ci yàlla su boobaa jàppal ne mboolem alkande foofu la tàmbalee mboolem ay yëpp ci loolu la bànqaasoo. asalaamaaleykum wa rahmatullah.